sapeur ya la ne sapeur ya la ne Sohaibou Télécom mayel nit ñi jàmm réew mi kenn ragalu la rek leel ngay xunnaaral matoo nit bu ma la mbéjee nga dëpp rek leel benn place balaa maa dee ngay may sa bopp importance naa za qu'est-ce que si fait ça rek leel benn place man soxloo ci man visibilité dindil sa compte sama visibilité bi fa ne maa la njëkk a defaral vidéo nga jaay ma téléphone ma wuyu ko téléphone bi ne tell ci laa jaare tëx ba tey du ma dégg fi mu ne li nit ñi di wax ak li ñuy bind du ma gis du ma dégg Sohaibou Télécom moo ko waral yaa ngi dégg sa téléphone yi ngay indi du am tuus téléphone yi ngay indi boo chargé day yuuxu doo indi téléphone yu baax liggéeyal nga nit ñi mayoo nit ñi jàmm sonal nga nit ñi yaag business xaw ma kee business tu ngeen benn bañ na ko ba kee business ta tudd xale bi tubaab la kalaful si non jantal di jaay téléphone am réglé téléphone yi baax yi ci réew mi tàppe leen Carrefour business Sohaibou mu yàgg naa gis sa Sohaibou noonu la defoon benn jour ñëw fekk ma sama place mu yónnee employé am jox ko benn photo yooyu noonu ne ko waxal Mame Ndiaye mu publicitéel ma ko soo paree nga indi waatal ma ko mooy lii nii ñuy directé nga xam ne boo tourné mu tourné soo defee nii mu def nii ñu daal di ko indi sama paa ne ma seexu na kii Sohaibou Télécom nee na nga vidéowal ko soo paree nga indi waatal ñu indi laata ko ma ne leen ànd leen ak Sohaibou téléphone ak li mu leen jox lépp ngeen jàll ma caxat lu publicité lu ma leen yéen a bon yéen a gën a muus nit ñi gënoo leen a muus nit ñi di bu nit jëndee ci yow sax nga jaay ko lu seer li gën a rafet nga may ko bopp chargeur fil dong la ma jox fil dong la jox téléphone mu may ma bopp chargeur amul amoo tet ba pare mayoo ma bultuf joxoo ma poset naan ma publicité ma xanaa yow yaa ma gën a muus yéen a gën a muus gënoo leen a muus kenn de man sama bëgg-bëgg la maa ko jënd yow ak Sohaibou Télécom doo leen may dara doo leen may nit ki dara bëgg a utiliser image am bu jekkee nag dama ko jënd sama xaalis ñoom xam ngeen ni man bis bii rek laa doon xaar mu naan ku mu yónni naan nee na seexu naa ne nga may ko vidéo mayu ma ko dara damaa jënd mayu ma saraxu ma te su ma bëggaatee jënd beneen dama ko koy woo téléphone am numéro moo ngi nii ma koy woo ne ko allo seexu naa ma ne ko livré ma beneen te def ma koy livré parce que day jaay may jënd li mu jaayee nit ñi la ma jaayee li mu jaayee nit ñi la ma jaayee man fi nii ngeen nekkuma ci doo leen maye doo leen saraxe pour yéen jaaykatu téléphone yi soo leen mayee fiilu chargeur rek doo too leen amati courant pour yéen boo leen mayee fiilu chargeur doo too leen amati courant yéen xam maa leen gën a wuyu jaaykatu saabu ngeen jaaykatu kii Mame Ndiaye wax ji may wax nag yaay borom de nag maa ndawtal nag te xam nga faaw ma fay la lenn rek ma naqari mooy jaaykat bi la woo ne la may ma publicité loolu moom lu ma naqari la parce que nit boo amee sag manqué wala suñu borom dogal nga fay bu la neexee dem ñaani vidéo waaye loolu man këcc wax leen seen i waxta bañ ma cee këccët man sama yoon nekku ci beneen bi maam dangaa jaawale de man mosuma laa ñaan visibilité man mosuma yokk kenn déjà yow bu dee visibilité rek maa la ko ëpp yow sa compte 2 millions et quelque la man maa ngi 3 millions 700 parce que ëppee naa la 1 million et quelque di dem bu dee coow maa la ëpp coow bu dee wax maa la dàq wax maa la ëpp visibilité xanaa kay damay kilifa di góor ngay jigéen am na loo xamante ni duma waruma duma ko def waaye wër di ñaan visibilité moom yaakaar naa loolu dépassé naa ko et puis sax man ak yow dañoo bokkul kii dañoo bokkuñu public parce que li tax man jaaykatu téléphone laa ñu def ma meilleur jeune opérateur économie yow jaaykatu diw xeesal nga déjà benn diw xeesal dafa xaraam kon imaam yi ñoom soxlawuñu ko kon public boobu amoo ko beneen bi tamit maire yi xeesaluñ kon ni maire yooyu tamit intéressé woo leen paa yi xeesaluñ intéressé woo leen imaam yi xeesaluñ intéressé woo leen xale yu ndaw yi xeesaluñ intéressé woo leen yow sa génération rek nga intéressé mooy ñiy xeesal man nag li may jaay ñëpp la intéressé ba ci xalifa général li may jaay da ko intéressé muy téléphone li may jaay ñëpp la intéressé kon man ak yow bokkuñu public man dama yor public gu xale yor public gu mag yor public gu maire yi yor public gu paa yi yor public gu ñëpp ba pare yoraale yow sa public ba pare yor ñaar nag su ma tuusee mu neex su ma jaayee mu neex parce que damay ñëw da ngay dem ba ñoom buñ stressé woo sax dañuy préféré seetaan ma ngir soulagé wu kon man ak yow du combat ñaanuma la visibilité wax dëgg yàlla du man et puis tamit jomb naa loolu di woo sama mbokkum nawle commerçant naan ko dimbali ma ci visibilité du ma ko def jaaykat bu fi manqué nag bay ñaan visibilité loolu yow la engagé mais maam yàlla ak may dimbali
yàlla ngi may dimbali bu baax a baax a baax tollu ma fu may ñaane visibilité guddi yi ñu toll maa gën a gaaw sëriñ guddi yi ñu toll ci Ndakaaru maa gën a gaaw sëriñ te ma wax la dara loo xamul de commerçant yi cat ba cat amul benn commerçant bu fi recevoir ay millions ngir publicité man dong la fi soo ma ëppoon visibilité konoon ak tey ñu ngi lay fay publicité damay cité sax waaye yaas mooy mix ba yaas ay millions lañ teg ci man fay ma ko ngir publicité yi may dugalal Fatima ci carte boobu noonu muy carte bu baax boo xamante ni mooy meilleure carte nag parce que même international ak national fépp lay dox te fu may tukki moom laay def sama xaalis fu ma mën a dem rek moom laay utiliser te ñooñu ay millions lañ teg ci table bi ngir publicité boobu jàll tollagoo foofu kon man ak yow yemuñu ci publicité yemuñu ci visibilité kon man duma la ñaan visibilité li ma am maa ko liggéeyal sama bopp amul benn commerçant ci yéen cat ba cat nag laa wax boole maanaam jaakatu diw yeeg téléphone yeeg ñëpp laa ci boole amul kenn ku ci mës a am 3 millions 700 d'abonnés amul kenn kuñ ci nommé meilleur jeune opérateur économie amul kooku man la amul kenn ku ci recevoir ay millions ci publicité man dong la kon man ñaanuma kenn publicité bul jaawale yu bokkul nag beneen bi maa ngi dégg yaa ngi wax ci Serigne Saliou ak sa doom loolu sama yoon nekku ci parce que ñoom ñaar ay xale lañu te man ku ne xam ne la son bu ne njaboot man sama njaboot rek laa bëgg lu ñu bëgg naa ko kum bëgg rek ma may ko ñoom ñaar nag bu ñu waxtaanee ba juboo loolu sama yoon nekku ci su ma la waree ñaan si dinaa ñëw ñaan si la te bu ma la ñaan see di nga ma may te xam nga li ma wax kon loolu moom sama yoon nekku si loolu affaire xale yi la buñ tollee ci bëggante nañ bëggante ñoo xam ñoom la engagé. Habib mooy son bu tere ba pare mu naan sama njaboot gi lu ñu bëgg loolu laa bëgg Serigne Saliou bu bëggee Fatou Diop bu ma ñëwee ñaan la ko danga ma koy may yow te yow xam nga li tax nga ma koy may yow rek leel yow xamoo sa bopp son yi bu sa leel bu rëy ma lay doyee yow man Serigne Saliou de xanaa Amadou Sall ko rek xale bi daa baax yaru xale bi moom dafa yaru bokkut ak yow xale bi moom dafa yaru dafa réglé xale bi dafa yaru du sigg sax xool nit Serigne Saliou rek laa rus ay budul woon Serigne Saliou ba ma jàmbaarloo ak yow réew mi dina daanu de boo yoree sa guro booy maye jël na jàll na le mayuma la sama doom jàllal ba si bi xutaan gis nga ni nga bëggee doom maa la raw téeméeri junni yoon man muus laa fu ma jëm damay ŋànk maa la raw maa la gën a bëgg doom téeméeri junni yoon mu naan sama doom obse sama doom xaw ma lan ah mu kii dof la wéru kii mooy dof da baax téléphone bi tàppal ma son yi bu Télécom ma xool vidéo mi ma déglu wax yi par étape ma koy tontu il faut ma tontu ko kii duma ko bàyyi mu sedd su ma ko bàyyee mu sedd dama yàq déedéet sëñ Saliou dinaa ko ci seet mais moom it na wax ak papaam naan imaam yi man la ñuy seetaan dofa ngi noonu nga toog naan kilifa diine yi man la ñuy seetaan dofa ngi noonu nga toog naan xeesal baaxul te chaque jour nga dem ci tutu asu jëndali sa jabar xeesal kon dofa ngi noonu donc yow wéroo dèjà yow xale yi dañ laa yóbbu vaar dangay dem di jëndi xeesal say jabar dañuy xeesal sa jabar yi ku la gën a xees nga ne kii la nga ba pare nga ne xeesal baaxul donc yow foofu duma la tontu yaa wax yaa atte sa bopp yow bu ñu doon tere xeesal bu soobee yàlla boo tourné di nga laajte an samay jabar ndax boo tourné ay këriñ ngay gis ndax xeesal la leen def noonu tubaarkàlla man su may xulloo yow damay yóot seen waa kër yëpp ñu toog nga toog seen waa kër toog ma joros ci leen yow dama bëgg nga régler matoo nit prématuré nga bu ma la rëqee nga daan jore jur Télécom regleel nga yam benn place tuuj day xam lekkam regleel gàtt nga tubaarkàlla compote meew matoo nit yaayey di tukki 5 minutes aéroport bi ñëpp la xàmme li tax nag ñu xàmme la bul foog ni li ngay liggéey tax ñu xàmme la tuba yu cëkk yi moo leen jaaxal moo tax ñu xàmme la ak waaxu gi ngay waaxu ak valise bi ngay diri 5 minutes nga ñoo foog ni carrément vous n'êtes pas bien dama bëgg nga régler yaa ngi dégg donc li ngay indi ci réew mi na ci ministre da kii jóg l'intérieur ku këram tàkk son yi boo tax yaa ngi dégg ku këram tàkk ci àddina son yi bu Télécom a tax son yi bu Télécom du jaay chargeur bu baax chargeur bi gën a seer 225 la yaa ngi dégg bi gën a yomb 200 la bi gën a seet 200 la bi gën a yomb fanweer la dañoo sonn ci chargeur Motorola ak tukki ndukki nduk son yi bu Télécom la jël nga nit ñi sonal nga nit ñi mayoo kenn jàmm balaa maa jee ngay may sa bopp importance naan nii lenn nag mën naa la ko waxal bi ngay wax tayoo ko afghan nga lekk ba mënoo wax baal ceebu afghan yi
afghan nga lekk ba mënoo wax ba pare booy sotti na ti sa jabar nañ la diwal sa tànk yi day weex ak commentaire yee koy wax maa la koy yeggee la jël nga nit ñi ci chemise yu serré la jël nga nit ñi tooy jum télécom mayoo nit ñi jàmm mayoo nit ñi salaam mayal nit ñi jàmm balaa maa dee ngay waaxu naan yaa mën ya mënoo kenn yaa yey mën sa place ba day fees ndax ñëpp a fay daje chargeur fanweer 200 chargeur kee tubaab la si lay wax noonu yéen ñaar du ngeen benn téléphone bu baax ku ko bëgg demal ci Kalaphone business ba pare Kalaphone business dafa jantal. beneen bi maa ngi dégg yaa ngi wax ci Serigne Saliou ak sa doom loolu sama yoon nekku ci parce que ñoom ñaar ay xale lañu te man ku ne xam ne la son bu ne njaboot man sama njaboot rek laa bëgg lu ñu bëgg naa ko ku mu bëgg rek ma may ko ñoom ñaar nag bu ñu waxtaanee ba juboo loolu sama yoon nekku ci su ma la waree ñaan si dinaa ñëw ñaan si la te bu ma la ñaan see di nga ma may te xam nga li ma wax kon loolu moom sama yoon nekku si loolu affaire xale yi la buñ tollee ci bëggante nañ bëggante ñoo xam ñoom la engagé. Mame Ndiaye. waaw yow nag sa secret laa bëgg a wax xale yi sa téléphone yi buy ñëw dañ koy nàndal boo ñëwee il faut nga raxas ko doog koo mën a jàpp téléphone yi buy ñëw dañ koy nàndal il faut mu raxas ko doog koo mën a jaaj régleel benn place comme démb maa la tooñ xëy nga wax ma tontu naa la bii paa nag boo génnaatee jël bi dina gën a ñaaw ci yam te de fi mu ne nii li ma la wax lépp damaa rus Serigne Saliou bu ma rusul woon Serigne Saliou dinaa ne la kaay ba nga ñëw ma ne la toogal dëkkoo tiigal la rek leen fi mu ne xale yëpp vocal na leen su ma ñëwee dama leen di may téléphone doxaan rek la nekkee ci dëkk bi pour yéen ay jabaram ngeen jël seen matukaay xale yëpp déggoon ngeen ni kooku noonu defoon fi vidéo 6 plus ba moom la mooy kooku xale bu góor boobu doon wax xal gel bi dama lay may 6 plus 7 plus ba Habib moom moo changé turam tudd sooy bu télécom Habib la moom mooy Habib bi nga xale yëpp la dig téléphone Habib a ngi nii jàpp leen sooy bu télécom ay Habib moo ma tooñ de Habib a ngoog fu mu romb tudda xoolal commentaire sooy bu télécom Habib bi mu ne xale yëpp envoyé nañ ma say vocal naan booy su ma ñëwee naa ko téléphone bi mu jee génn Habib a ngoog jàpp leen Habib tegal ma Habib sooy bu télécom mooy Habib jàppal ma Habib mooy sooy bu télécom yow dootoo tooñ ba koroog yow mal xiyaar yow ci mën ngay dugg yàqam tuuma la woon dañ ne sàcc bu dul rek jarta yàq yi ñalam sooy bu yàgg naa gis sa sooy bu noonu la defoon benn jour ñëw fekk ma sama place mu yónnee employé am jox ko benn photo yooyu noonu ne ko waxal Mame Ndiaye mu publicitéel ma ko soo paree nga indiwaatal ma ko mooy lii nii ñuy directé nga xam ne boo tourné mu tourné soo defee nii mu def nii ñu daal di ko indi sama paa ne ma seexu na kii sooy bu Kalaphone nee na nga vidéowal ko soo paree nga indiwaatal ñu indilaata ko ma ne leen ànd leen ak sooy boobu téléphone ak li mu leen jox lépp ngeen jàll ma caxat lu publicité lu ma leen yéen a bon yéen a gën a muus nit ñi gënoo leen a muus nit ñi di bu nit jëndee ci yow sax nga jaay ko lu seer li gën a rafet nga may ko bopp chargeur fil dong la ma jox fil dong la jox téléphone mu may ma bopp chargeur amul amoo tet ba pare mayoo ma bultuf joxoo ma poset naan ma publicité ma xanaa yow yaa ma gën a muus yéen a gën a muus gënoo leen a muus kenn de man sama bëgg-bëgg la maa ko jënd yow ak sooy bu télécom doo leen may dara doo leen may nit ki dara bëgg a utiliser image am bu jekkee nag dama ko jënd sama xaalis ñoom xam ngeen ne man bis bii rek laa doon xaar mu naan ku mu yónni naan nee na feexu naa ne nga may ko vidéo mayu ma ko dara damaa jënd mayu ma saraxu ma te su ma bëggaatee jënd beneen dama ko koy woo téléphone am numéro moo ngi nii ma koy woo ne ko allo seexu naa ma ne ko livré ma beneen te def ma koy livré parce que day jaay may jënd li mu jaayee nit ñi la ma jaayee li mu jaayee nit ñi la ma jaayee man fi nii ngeen nekkuma ci doo leen maye doo leen saraxe pour yéen jaaykatu téléphone yi soo leen mayee fiilu chargeur rek dootoo leen amati courant pour yéen boo leen mayee fiilu chargeur dootoo leen amati courant ngeen xam maa leen dana wuyu jaaykatu saabu ngeen jaaykatu kii booy goronteel doo goronteel ku la nopp doo goronteel koo xam ne dalaa accepté mu naan sama doom ji bu bëggee ñaan ci sama doom la ba jege ma rek laa xaar yow maa ngi yow fi mu ne guerre la Irak
Israël Palestine. Palestine désert laa lay yóbbu désert. soo yi bu télécom ci man lay dugg dina xulloo ñetti at. yow di nga xulloo ñetti at. yow di nga xulloo ñetti at. ah kan. weextaal di ay dof ba dañoo jënd bu ndaw. yaay laa xay la laa. yàlla mën na lu ne. moom la. chargeur iPhone nii la daan mel. sëñ sooy bu nag yaa ko fi njëkk a indi. chargeur bii. xoolal ni mu yaatoo. ni mu dijjee. day ñëw rek baraase. ñi yor iPhone kenn du la àbb. kenn du la sàcc bu dijj bi la. xoolal ni ma koy roofee. yaa mën. baraaseel ma chargé. léegi ay. Mame Ndiaye Savon dafa xamul boppam. ah. son yi bu bàyyi Serigne Saliou. waaw kooku day moromu kenn si dëkk bi. am day dem Dubaay maanaam nañ nangu li yàlla dogal. Mame Ndiaye Savon dafa nànk ta nga tey kee lu muy jaay xalifa général sax bëgg na ko président da koy wuyoo yow li ngay jaay xeesal la te barki alxuraanu karim ku xeesal ba dee boo dee safara nga jëm. barke alxuraanu ka Mame Ndiaye Savon defal nànk yow sa doom bi lañ lay yërëmee mais xam nga kan lay laal DG ñuy jaay téléphone yi ñu fiy jaay téléphone ngay mag di xale di dem Dubaay di ñëw moom mooy sa papa. papay Serigne Saliou déggul nga koy papay Serigne Saliou maanaam kuy jaay fii nii di dem Dubaay di ñëw di dem Morok di ñëw kooku yaayam moo ko ñaanal papam ñaanal ko maanaam safara ngeen ba pare tey nga yàq ko lu ne fenal ko si live bi naa ko chargeur 750 Mamou Ndaw yaa mën yàqas gor ay waay sooy bu télécom boo xamoon Mamou Ndaw li ma ko yàq tey cooy bu tey li ma ko yàq weñ bu ci da ba pare ne ko fii la dama kaa fàtte bañ tasee Dubaay mu ne ma ñaareelam bi la gën a nopp ay wala yàlla day fen fi laay waxu ñu Dubaay barki yàlla mu ànd ak Fatima mu ne ma Fatima laa gën a nopp dama xamul nu ma koy waxee ay Mamou Ndaw ay mama moo ma tooñ lépp lay dégg waaw moo la tooñu yéen ñaar ñëpp waaye ñaar kan seen histoire fa la débuté yéen maa ko tooñ ba pare ma xas ko ba pare ne ko yaay dof li mama di wax yaay dof sooy bu yaay dof te sérieux man daal damaa gis sooy bu sérieux di def ay vidéo sérieux na daal ci vidéo ba naan kii lan la ko Mamou Ndaw wax ndax damay guddee waat xaw ma problème bi nu mu demee man naa gis naa nga tax la taf la maa ko xas ne ko waaw doo maye doo saraxe te xasuma ko def ki ma jaay téléphone laa doon xas naan ko ngeen ñëw fi naan defal vidéo te ma jënd yaag sooy bu Télécom yéen a yem doo leen maye doo leen saraxe chargeur sax du ngeen ko maye bon ngeen soxor ngeen doo leen maye léegi nag moom mu yàq ma mbelengaan ma yàqaat ko mbelengaan léegi nag dafa am lu ma fàtte woon ci xuloo bi dañoo tase man ak moom ak ñaareelam bi Dubaay mu ne ma sama ñaareel bi laa gën a nopp loolu laa fàttee wax ci coow li waaw loolu moom waxu la ko moom loolu moom du la ko moo ma ko wax sooy bu Télécom moo ma ko wax Mamou Ndaw di nga tas kër jàmbur bi kii dafa yor ñaari jabar sooy boobu dugg ci xam nga yaa ngi tooñ yaa ngi gën a tooñ boobu ba tey moom yaa ngi gën a tooñ yaa ko tooñaat ko li mooy ñaari tooñ nee na dina ma ndawtalaat damay xalaat ndawtal bi ma wax ko li ma wax lépp buñ taxawee yow de ndegam yaa ma fene ne maa Karbala dañuy gént sooy bu loo ko wax waru koo métti waaye Mamou Ndaw maa Karbala kañ lañ fi mës a génn yow